way ñi fi doon way ci murit yi Cheikh Samba Diarra way na fi lu bari, sëñ Mbay Jaxate way na fi lu bari, sëñ Mar Kayre way na fi lu bari, Moussa Ka way fi lu bari. Moussa Ka nag ba tey fi mu amee masiye ci seen kaw moo di dafa jàng ci seeni lekkoon ba génn mboolem lu ñu wayoon xam na ko, boole ci nag sajiya boobu ndax dañ ne ash'ru sajiyatun way bind la rek. comme ni ma waxee affaire voyance bi seetkat biy gis benn muy xool ci puupu gëléem wala muy xool ci butéel bu def ndox wala muy xool ci ay tomb ci suuf wala mu amee yax ci xool di wax yu ñëwagul, xeetu maanaam tabi am ak bu poète dañoo xaw a ñuroo te bokkuñu yoon wu ñu jaar. Moussa Ka li ñuy wax fertilité moom la gën a def ñooñu. sëñ ki ma njëkkoon sëñ Samba Diarra day tagg sëñ Touba di wax ay jaar-jaaram di ko dendale ñu njëkk ñi. sëñ Mbay Jaxate day waar li ci téere yi lay woy di misaal yawmal qiyaam, di misaal àjjana, di misaal safara, di misaal sëñ Touba aw doxinam, waxinam, aw meloom, tontu winam ak yëpp foofu wet googu dañu. Moussa Ka dafa boole yooyu yëpp te itam maanaam li ñuy wax versification, fekk loo xam ne du woon way nga way ko. Moussa Ka daf ko bari leen barzan ji dégg naa Tijaan bu wax naan way murit yàpp ci wala fale barzan ji ci gën a am maana moo ci gën a neex. xarnu bi nattu yu yëpp bu ci nekk boo ko seetee nattu moom day indi li nga xam ne moom la gaañu baax ñi fi nekkoon li ñu daan daj. munaasaba bi mu ko defee maanaam occasion bi mu ko defee mooy sëñ Gaawal bi mu ko fi jëlee exilé ko yóbbu ko Ségou mu naan mboolem murit yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gërëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu defee yeete dootul yandoor dal di wax ba wane ne ñi fi jaaroon ñëpp kan ku ci nekk teg nañ la lu diis. lim na ñoom ñëpp moo ko doon naa ko bu gudd la. xarnu bi jamono yu metti la woon way na yu bari yoo xam ne sax feeñatul ne man li ma gën a jaaxal bi ma demee Ifan amuñu woon benn wayu Moussa Ka am nañu wayu sëñ Samba Diarra ak sëñ Mor Kayre rek sëñ Bay Jaxate waaye amuñu woon benn. xëy na léegi wax naa leen ko, xëy na léegi ñu toppatoo dinaa leen Moussa Ka moo leen ëpp ñoom ñëpp lu mu wax te dafa bari. boo seetee yi muy way Gisaaw Sekkoor daf ci gën a xew ci jamono yu ñu toll rek ndax lim mujj, waaye yu demee noonu yu bari la way ndax Gisaaw Sekkoor boo ko seetee ni mu demee ci sëñ Touba noonu la barzan bi demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax barzan yi dañ koo tudd tur woowu rek waaye yemul ci barzan bi, dafa tibb ci yeneen mënaa weeg yooyu yëpp ñi nga xam bindoon nañu siira yëpp daf ci biti ne daf cee tànk boole ko ci wax yooyu yëpp nag li muy jëriñ li ñu wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma li muy jëriñ waxtu wu ñu leen di waxtaane yërmande yàlla day wàcc ba noppi it xoli nit ñi day naat, waaye li ci gën a am solo mooy nga jéem koo jàpp jéem koo jëriñoo ci say jëf ak ci sa waar mooy li ci gën a am solo. waaye ñooñu ñëpp ku ci nekk boo faboon diwaanam mu ngi mel na ngay yër téere yi da nga ciy jël yu njëriñ yoo xam ne yu bari la, waxuma la sax taarix bi li passé woon tam di la ko nettali ak tis yi xewoon ci gaañooñu, waaye xikam yi nga ci jëlee xikam yi nga xam ne léegi dafa lay jëriñ ci sa dund àdduna gii rek doo xam nu mu toll. bi ngay wax naan la baytu doon waxati ci waxu Moussa Ka yi defe naa ne ci kii bi la ci Gisaaw Sekkoor waaw ku wax mu rey la waate mu sànk la na ngeen xam illa de am na beneen baytu boobu am na beneen bayt yi tax di koo taxaw si waaxu yi tax di koo taxaw ne wéy la baaxoo am na beneen bu ngeen mujj wax fi de daanaka soo ko seetee rek yëpp rek soo kilee li ngeen di gis ci conférence yi lu bari may référé ndax dafay wax loo xam ne dana am impact ma xam ne lii sëñ Moussa Ka waxoon na ko ma indi ko. waaye woyam yi dafa bari boo xam ne te nit ñi amatuñ ko, lool mooy li ma ci gën a metti. gis nga woy wu ñu daan wax njuuj njaaj am na fu ma ci cité ay bayit Amérique waaye gaañu leen bañ fa jógee dañ ko wër fu nekk waaye ñu amuñu ko. man defe naa boo demee amatul
te ni mu amee maanaa nag ni mu amee solo kenn loolu ci la su nekkul di nit boobu ngay yërëm mool bu bët yee nelaw it xol ba moom ma ngay xool waaw su cër yee nelaw it roog a dem aras moom xanaa war na bu raax mbaa mu war ci xay soom te lay laa du ko tee dem ci kippee yi diwaan ca passé yi ñuy sàkkar rijaal ene naan laqad abba miyaa rijaali xayba kama masa sharaban azala xayba léeg-léeg nag mu sartaagal bu wax loo xam ne ndey garaaw wax ba naan borom taar bi la semmal na saaru mbargaan su yonent Yàlla Yuusuf lay wax ki gënoon rafet ci àdduna mu ne borom taar bi la semmal na saaru mbargaan nag tabaarak ma jàngal ko saaru furxaan day wax daf ko bañ a catu naan tabaarakallaahu waaw waykat dëgg la bu tawreet ñëwaatoon nga mel ne Muusaa bu injiil ñëwaatoon nga far di Isaa sa géejug xikam raw na géeju Luqmaan sa waxtaanu hadiis it sewal na Nu'maan bi taxoon nag tijaan yi révolté ba di tontu mooy fu mu waxee ne maqaamam Jeylaani sa tàmbalik feeñ karaamay tijaane sa ban wa ngay xeeñ fekk na mu njëkkoon wax beneen bayit boo xam ne dafa wax ne waaw dafa ne ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas te raw yaarami Faas ak rijaalu muk naas boobu nag la ñu doon tontu lu doy waar ñoom itam ma way ndaama la gàttoon te gétti xam nga gétti ci waxi Saalum Saalum defe naa mooy sut waaw ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas xam nañ ne dafa gaarawaal waaye Cheikh Ahmed Tidiane li si jublu waa Faas te raw yaaram mi Faas ak rijaalu muk naas ne alaalam tara ay naaye misla cheikhi kamaalan wa jamaalan azala wasxi foofu nag dafa moo ba tey ci njuñ njaaj boobu la bokk moom kooku ni moo amee kii dafa doy na waar lim na ci bare de toute façon xikam yi moom am na ci kii ndax li ñuy wax saqaafa dëgg maanaam di tubaab di wax culture doo bàyyi dara du raw wala fal yeeg arabal yeeg tubaabal yeeg yëpp ndax lu ci nekk am na lu nekkul ci morom li ñu naan yujudu fi nahri maa laa yujudu fil bahri mën nga wër ci dëkk yu mag yi ak dëkk yi ñu am xaalis ñëpp dara doo ko gis nga dem ca àll ba ca ña gën a ñàkk nga fekk ko fa noonu la mel. duñ jaaj boobu man dem waaw kooku daa xam nga man jàng alxuraan daal